salaamaaleykum gars yi baa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport news channel. Demba Ba ancien international sénégalais daal dinay annoncé ne moom tekki na daal yi maanaam bàyyi na football gannaaw bi nga xamee ne kat jamono yi mu ngi toll ci fanweeri at ak juróom-benn mu mujjee foofu nga xamante ne mooy ci Turquie gi nga xamante ni fa la nekkoon ak Istanbul Başakşehir avant muy dem fële ci Suisse nga xamante ne mën nañu wax ne ay fan képp la fa daal di def. tey ji dal dinay annoncé ne moom bàyyi na football moom nag jaar na ci club yu sakkan foofu la ci Europe rawatina ci Angleterre gi nga xamante ne xëy na fa la ñu ko gën a ràññee mu jaar ci club bi nga xamante ni moom la ñuy wax Mouscron nekk ca Belgique mën nañu wax ne sax fa la tàmbale fa la ñu ko njëkk a gisee avant muy ñëw foofu la ci Allemagne ci club bii di Hoffenheim moom daal dafay joué moom kii di Demba Ba dem na foofu la ci Angleterre dal dina joué ci club bii di West Ham United dal dafay dugal ay bii yu sakkan joué ci club bii di Newcastle United mu nekkoon fa sax ba ki nga xamante ne mooy Papis Demba Cissé daal di ko fay fekk ci atum 2012 mu jaar ci club bi nga xamante ne mën nañu wax ne sax mooy club bi gën a mag ci yi mu jaar muy Chelsea football club moom Demba Ba daal dina joué foofu la nga xamante ne mooy Chelsea football club joué na tam fi nga xamante ne mooy ci Turquie ci club bii di Besiktas bi mu jógee Chelsea foofu la dem ci Besiktas avant muy dem fële nga xamante ne mooy Chine ba dellu si waat demoon na Chine ci club bi ñuy wax Shanghai bi mu dellu see nag foofu la ci Turquie joué ci club bi ñuy wax Göztepe di club bi nga xamante ni mën nañu wax ne at yi sax fa la kii di Lamine Gassama nekkoon te muy club bu Chérif Ndiaye ci jamono yi Demba Ba dal dafa football avant muy mujjee ji ci club bi di Istanbul Başakşehir gi nga xamante ni Istanbul Başakşehir googule nga xamante ni sax niki daaw joué nañu ci Ligue des Champions bi kon Demba Ba moomule moo dal di tekki daal yi moom nag bu dee équipe nationale bu Sénégal dana fay joué lu toll ci ñaar fukki match ak ñaar moom Demba Ba bu dee fële nga xamante ne mooy ci Angleterre sax daal dina fay def jaloore yu sakkan moom kii di Demba Ba ndax dal dina fay joué lu toll ci 99 match ci ñetti club yi nga xamante ni football na ko fa muy Newcastle United West Ham United ak Chelsea football club li mu fa football yëpp suñu ko boolee ci Angleterre rek dina toll ci 99 match marqué 43 bii moom Demba Ba waaye am lu toll ci 3 passes décisives moom Demba Ba moomulee moo daal di tekki daal lii bàyyi na football jamono yi gannaaw bi nga xamante ne fanweeri at ak juróom-benn képp la daal di am. ki nga xamante ni mooy Idrissa Gana Gueye moom du bokk ci match bi nga xamante ni Paris Saint-Germain war nañu koo am ci Ligue des Champions bi ñu war ko jouer seen diggante ak Bruges FC Bruges ci àllarba jile moom Idrissa Gana Gueye bu ngeen fàttale ko nag ni ki daaw dafa daal di woon am li nga xamante ni mooy carton rouge la amoon ci match alewu li nga xamante ni mooy demi-finale bi doxoon diggante Paris Saint-Germain ak ñi di waa Manchester City Paris Saint-Germain nag Man City moo ko éliminé woon ci match aller bi Idrissa Gana Gueye amoon carton rouge ñu ajoon ko maanaam ñu daal di koon suspendre bokk joué wul woon ci match retour bi waaye ndekete amaan na beneen jongante goo xamante ne daan nañ ko kon ñaari match la war a toog moo tax match bii Paris Saint-Germain war a njëkk a joué ci Ligue des Champions bi ni ki ren ji contre FC Bruges ni ki ginnaaw suba Idrissa Gana Gueye du ci bokk du moom kenn waaye ki nga xamante ne mooy Di Maria moom itam du mën a joué ci li nga xamante ne mooy match boobu kon Paris Saint-Germain dinañ joué sans Idrissa Gana Gueye ak ki nga xamante ne mooy Angel Di Maria ci Ligue des Champions bi ki nga xamante ni nag mooy Habib Diallo moom nag jamono yi kay di xibaar yi fesal nañu ne ñii di waa Bordeaux bëgg nañu ko signé xam nga démb ñu ngi leen di wax ne Bordeaux ñu ngi ci waxtaanu ki nga xamante ne mooy Mbaye Niang mi nga xamante ni dafa bëgg a jógee foofu la ca Stade de Rennes waaye Bordeaux nag jamono yi nga xamante ne ñoo mujjee ci tableau championnat bi foofu la France ca championnat bu France bokk ngeen jégal ma moom jamono yi ñoo bëgg a signé ki nga xamante ni mooy Habib Diallo nag moom dafa am problème mu temps de jeu ak club boobu di Strasbourg ndax kat mën nañu wax ne jamono yi gannaaw bi nga xam ne Kevin Gamero dafa dal di ñëw foofule moo dal di limité li nga xamante ne mooy temps de jeu wu kii di Habib Diallo bu ngeen di xool match yi weesu yëpp daanaka ci deuxième mi-temps bi lay faral di dugg loolu waral na ba jamono yi Bordeaux ñoom gis nañu ne xëy na mën na lijjanti seen problème voilà Bordeaux nag ba tey ñu ngi ci dossier wu kii di Mbaye Niang am na sax benn kayiti xibaar boo xam ne kii di Mbaye Niang dina dem foofu nga xamante ne mooy Bordeaux ni ki suba buñ sukkandikoo ci yenn ci kayiti xibaar yi am nañu ko xamle xamuñu ndax lu wér la am déet waaye ak lu mën a xew ñoom Bordeaux dañoo ngarale ndax seen geneen tànk ñu ngi ko teg ci mbiru ki nga xamante ne mooy kii di Habib Diallo kon ñaari attaquant sénégalais yi la amaan na kenn dina mujjee dem foofu nga xamante ne mooy ci Bordeaux buñ jógee ci loolu nag dañuy wax ci Ligue des Champions bi nga xamante ne war na tàmbali ni ci suba bu ñu gis ci nag match yu neex yu am solo waaye nag ñu gën ci ràññee match bi nga xamante ne xëy na ci la ñuy gën a ñëw muy diggante Barcelone ak Bayern Munich comme ni ma leen ko waxee war ak saa yoo ko tuddee xel dana am ci lu mu dem waaye c'est normal ndax Bayern ak Barcelone nag dañu am ay jaar-jaar li buñ sukkandikoo ci li nga xamante ni nag mooy statistiques yi Barcelone ak Bayern Munich match yi nga xamante ne mujj nañu ko joué fukki match ak ñett yi ñu mujjee dajee maanaam fukki jonganteeg ñett yi mujjee dajee Bayern dafa gagné juróom-ñett yépp Barcelone ñetti victoire dong la am ci fukki match ak ñett yi nga xamante ne joué na ko contre Bayern ñetti ndam la ci Barcelone am Bayern am ci juróom-ñetti ndam muy 8 victoire
ñu am nag ñaari match nul waaye bu ñuy xoolee nag ci juróomi jongante yi nga xamante ne moom lañ mujjee joué nga xamante ni yàggul juróomi match yi ñu mujjee joué Barcelone benn ndam la ci am Bayern moo daal di gagné li ci des yëpp kon Bayern dëgg-dëgg moom yàgg na woon doole ñi nga xamante ñoo di Barcelone bu ñu xoolee jongante gi ci mujj nag nga xamante ni moom ni ki daaw jéeg rek la woon Bayern dafa daal di woon dóor Barcelone lu toll ci juróom-ñetti bal ci ñaar muy 8-2 yooyu nga xamante ni ba tey jii ñuy waxee ñii di waa catalan yi mënaguñu ko fàtte voilà ñoom ñaar nag ñoo war a tase waat mu nekk lu am solo loo xamante ni xëy na dina nekk revanche pour ñii di waa Barcelone. kon noonu la demee juróomi jongante yi mujjee joué Bayern na dafa daal di gagné li nga xamante ni mooy ñeenti Barcelone moom benn victoire la ci daal di am. waaw bu ñu xoolee nag li nga xamante ni mooy joueurs yi nga xamante ni available ñu maanaam dañoo am blessure Bayern na mën nañu wax ne ñaari joueurs la ñu gis ne jamono yi dañoo am gaañu bokk na ci Tolisso ak ki nga xamante ni mooy Marc Roca waaye nag Barcelone moom mën nañu wax ne yenn ci seen i cadre du ñu bokk ci match bi bokk na ci kii di Ansu Fati Ousmane Dembélé Martin Braithwaite Gerard Piqué ak Sergio Kun Aguero bi nga xamante ne moom jouégul sax match mu njëkk ak ñii di waa Barcelone. kon Barcelone am na seen joueurs yu sakkan yoo xam ne duñu mën a bokk ci match boobu gannaaw bi nga xam ne ñu ngi daje ak équipe bu am doole te muy Bayern Munich. bu ñu xoolee nag taxawaay yi ñaari équipe yi ci saison bii nga xamante ni tàmbali nañu ko seetlu nañu ne ba tey jii Bayern moo gën a am taxawaay ci li ñu gisagum ci saison ren bile. ndax Barcelone bu ñu xoolee ñetti match yi nga xamante ni bokk jéegum na ko ci li nga xamante ni mooy La Liga bi ñaari victoire la ci dal di am ak benn match nul. ndax Barcelone dafa dal di dóor Real Sociedad ci match bu njëkk bi 4-2 dal di joué waat contre Athletic Bilbao boobu dañoo match nul 1 bi partout avant ñuy joué seen match bi nga xamante ne moom lañ mujjee joué contre Getafe te dóoroon ko ñaari bal ci benn. bu ñu xoolee nag Bayern na moom ñetti match mi mujj yi moom dafa dal di dóor wala bokk match yi mu joué bokk ci lii di Bundesliga bi dafa dóor Cologne 3-2 avant muy joué waat contre ñii di waa Hertha Berlin dóor ko 5-0 match bu mujj bi nag ñu joué ko contre Red Bull Leipzig Bayern na dóor ko 4-1 kon ñu gis ne Bayern na ba tey jii mën nañu wax ne taxawaayam daal moo gën a jekk bu Barcelone waaye ak lu mën a xew mën nañu wax ne championnat ak Ligue des champions am na wuute ñu gis ba xam ban taxawaay la ñii di waa Barcelone di am voilà boobu nag mooy. bu ñu xoolee nag li nga xamante ne mooy yeneen match yi nga xamante ni xew na ba tey ci journée bi bu njëkk bi ci Ligue des champions bi muy ci talaata ji Young Boys dinañ jouer contre Manchester United bu Cristiano Ronaldo bi nga xamante ne ab doublé la may ci match bu njëkk Young Boys Manchester United boobu mooy doon match bu njëkk bi 16h lay doon 16h45 Séville moom itam dina jouer contre Salzbourg boobu itam 16h45 lay doon Barcelone Bayern na boobu 19h lay doon Dynamo Kiev ak Benfica moom 19h Villarreal bu Boulaye Dia ñoom dinañ jouer seen match bu njëkk contre Atalanta 19h lay doon ni ki suba waaye Lille bu Cheikh Niass ak Amadou Onana dinañ jouer contre Wolfsburg boobu itam 19h lay doon Chelsea bu Edouard Mendy dinañ jouer contre Zenit 19h Malmo contre Juventus gi nga xamante ne bi leen Cristiano Ronaldo wane ginnaaw ba tey ci jafe-jafe la ñu nekk ñoom itam dinañ jouer bu 19h jotee. ñu jeexalee ko ak ki nga xamante ne mooy Martin Braithwaite bi nga xamante ne wax nañ leen ko sànq bokk na ci joueurs yi nga xamante ne duñ mën a bokk ci match bi Barcelone di jouer moom nag dafa daal di am gaañu dinañu ko opérer bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi dañuy opérer li nga xamante ni mooy genou bi maanaam wóom bi. waxuñu nag ñaata temps lay durer maanaam ñaata temps lay toog te du football moom kii di Martin Braithwaite waaye ak lu mën a xew gaañu bi doy na waar ba ñu war ko opérer moom bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi.